mujj màgg ju tedd jooju nga xam ne moom la ñu suñu borom baaxee ko humanité gépp baaxee ko mbindeef yëpp waaye rawatina jullit ñi féete Afrique rawatina ñi féete Sénégal rawatina ñi nga xam ne jamonoonte nañu moom baa ñu ñëw ginnaawam mu doonoon ku màgg ku tedd koo xam ne ay jëfam tey fu ne ñi ngi koy fàttaliku waaye foo mën di dem rek jëf yu baax jëf yu rëy jëf yu màgg rek jum fa jëf yoo xam ne lislaam wala histoire du dañ di ko fàttaliku ba keroog suñu borom di lem dënd bi rek mu doon koo xam ne it ku bëri ay tur yoo xam ne yëpp ak màggam ak mbiram mu yëkkatiku moom lay wane buñ ne Cheikh Ahmadou Bamba wala ñu ne xaadimu rasul cheikhul xadim al abdul xadim asna xadim sëñ bu mag bi ak yu dul yooyu ci ay tur yoo xam ne saa boo ko déggee rek sa xel dem ci ku màgg ku tedd ku fi jaaroon te jëf fi jëf yu rafet mu feeñ jamono ci jamonoy atum 1270 ci gàddaay gi ci fukki fan ak juróom ci weeru Shaabaan tolloog xëy na mois de mai ci 1954 ci dëkk bii di Mbàkke Bawol nga xam ne ay maamam ñoo ko sancoon ay waajuram ne fi mu feeñee fi jamono ci at moomu bi mu demee ba toll ci war a jàng ñu jébbal ko ñu jaarale ko fi ñu baaxoo jaarale askan mi mu bokk ndax dafa feeñ ci ñaari askan yu tedd muy askanu Mbàkke ak Mbusoobe yoo xam ne ci jàng ak jàngale ak jëf yu baax rek ci lañ leen xamoon naka jekk suñ borom tànnal ko kon ay cosaan yu baax a baax bi mu ñëwee ba toll ci jàng it ñu jaarale ko fi ñu baaxoo jaarale mboolem ñi bokk ci askan yooyu mu jàng xam-xam jàngee ko ci ay mbokkam tàmbalee ko ci ay mbokkam bokk muy wéy nijaayam sëñ Mbusoobe jàngal na ko ci moom la tàmbaleem jàngam ba mu demee ba sori ñu jox ko ku ñuy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe nga xam ne waajur la ci moom di maam ci moom dolli ci it ginnaaw bi ñëw na ci waajuram sëñ Maam Mor Anta Sali nga xam ne li gën a bari ci njàngam fa la ko defee àggale njàngam alxuraanam jàng lu bari ci diine jàng na ci sëñ Sàmba Tukulóor Ka ak ñeneen ñoo xam ne jàngal nañ ko ci ginnaaw bi am na suñu mbokk yoo xam ne Mauritanie lañ dëkk Cheikh Mouhamad Abdul Karim Daymaani ci bi sëriñ bi nekkee Njaañ jàngee na ci moom ak ñeneen ñu du ñooñu ku mel ne Xaadima Jaxate Kala sëñ bi nee na daan na ko jëriñ lool ci xam-xam ndax daan naa bind ay bayit di ko jox mu di ma ko toppal kon loolu lu am solo la bi mu jàngee ba suñu borom defal ko tawféex mu am ak ubbi ko lool ci xam-xam it moom sëriñ bi dafa yemul ci jàng rek waaye daal di sóobu ci li topp ci jàng te mooy di jàngale moom mu feeñee jamono kon ci kër goo xam ne mën nga ne daara la muy kër waay juróom Sëñ Mor Anta Sali foo xam ne daana jóge fu nekk di ñëw di fa jàng see bi mu jàngee ba noppi mu sóobu ci tàmbali dundal xam-xam ci yim gisoon mu doon ay téere yu tasaaroo wala téere yu gudd yoo xam ne ay wesar la mu di ko way ngir mu gën a gàtt tàmbali di ko def ba suñ borom def ca barke ba nee na waajuram sax mujj di jël téere yi nga xam ne moom sëñ bi moom la taalif di ko jàngale bàyyi cosaan ya ngir leer gum leer ak tënku ba ni mu demee di ko jàppale ci daara ji ba mujj waajuram bàyyee ko daara ji nag mu yoral ko di fa jàngale noonu la continuer ci daara jooju di jàngale ba ni fi waajuram jógee mu continuer ci daara ji nee na def naa fa wéyal naa jàngale ma lu mat am at ginnaaw bi di wéy rek ci mbaax googu ñu ko xamee woon ba ni mu amee ndigalul woote yoon wi woote ko jaar fi mu jaar jóge Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol gém cosaanoo woon nekk fa ab diir sanc dëkk bi mu njëkk a sanc tuddee ko Daaru Salaam sanc Touba jóge Touba dem Mbàkke Baari xam ngeen fa lañ ko jëlee mu dem ci géej gi génnut loxoy Touba bi ba ni mu wujjee boromam ci atum 1927 ci fi ñu ko jaarale fépp yóbbu ko Gabon indi ko yàggu fa tuuti ñu yóbbuwaat ko Gànnaar yàggu fa tuuti ñu jëlee ko fa indiwaat ko Sénégal jaarale ko ci yeen Jolof Njaaréem ba ni mu wujjee boromam ci atum 1927 mu doon koo xam ne it dundam googu dund gu fees dell ak njariñ la dund goo xam ne lépp xar baax la lépp kémtaan la moom it xamee woon na ko noonu ba daana wax ne xustu xayaatan laa tura li xayri mujizatan baanat li usni xayri suñ borom defal na ma dund goo xam ne dund gu barkeel la goo xam ne kenn dootu gis dund gu mel noonu ci keneen ku dul man loolu nag dafa bokk rek ci xar baax yi nga xam ne suñ borom da koo defalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna allazi min al ilahi xustu xaaba an il kawni wa fihi fustu baana li kulli man lahu wilaya kawni li rabbil alamina aaya képp koo xam ne am nga dara ci ak leer ci suñu borom xam nga ne man xar baax laa wala ci kéemtaane suñu borom yi ci laa bokk lastu ashuku abadan fii kaw nii jaaral badii ajaban lil kaw ni aw ma sikki sàkk ci nekat ab dëkkaale suñu borom laa tey damay sax doon kéemtaan ci mboolem bi def yëpp radiyallahu anhu wa arda kon loolu day wane ne dundam googu kéemtaan la waaye moom it xamoon na ni kéemtaan la ndax lim def ci dundam googu muy dund gu xat goo xam ne mën nga ne bi mu amee ñeent fukki at ak ñett ci la dugg ci loxoy tubaab bi
def na ci ñoom fanweeri at ak ñett ci seen loxo yoo xam ne xamul bu yendoo tey xamul suwaa fu muy fanaan mun ñu de ko teg ko ay naqar ay métit ak ay tiis loolu waaye teewut loolu li muy xat-xat teewu koo jëf lu bari teewu koo xettali mbooloo mu dul jeex sañ fi ay dëkk bind fi ci xam-xam loo xam ne ñi nga xam ne ñi ngi woon ci seeni kër sax te kenn tudd leen kenn taasu leen bind ñu xaaju leen bind moom te mbind moom it li muy bari noonu la amee qualité doo ci gis mukk loo xam ne lii lu ñuy xebet la loolu kon di wane ne dundam googu mu wax ne xar baax la kéemtaan la lu palpable la lu ñu mën a teg loxo la ci anam yu wuute te li ci gën a jege rek mooy mbindam mu barkeel mii mbindam moom it nga xam ne lii ci xam-xam la ko jëmee lii mu jëmee ko ci maanaam lii da ciy wax ak xel mooy téere xam-xam yi jawharun nafis masalikul jinaan al jawharun nafis masalikul jinaan munawwirus sudur muy wéy ay téere xam-xam la yoo xam ne sëñ bi xelum doomu aadama la ciy waxal am beneen xaaj boo xam ne moo gën a riche moo gën a bari foofu muy xasaayid yi nga xam ne moom xol bi la ciy waxal muy yooyu moom xol bi la ciy waxal nga xam ne moom ci diggante zikr ak asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ak malxu nabi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko jëmee mu doon loo xam ne paaka ñaari boor la ci digganteem ak boroom ak digganteem sallallahu alayhi wa sallam waaye mu doon jumtuwaay yoo xam ne it ay jumtuwaay yi muy jëfandikoo la ngir mën cee tarbiya mbooloo mi nga xam ne ñoom la àndal kon loolu it bokk na ci ndono li mu fi ba kon muy dund goo xam ne des na ci jàngee lu baree bari des na ci jàngee yitteem ju kawe ju mu amoon moom sëñ bi des na ci jàngee it ne suñ borom la mu waxoon ne inna rabbaka faalun lima yurid ak inna allaha ala kulli shay'in qadir loolu feeñ na bu baax ci siirab sëñ bi moom mooy fi mu jaar fépp teewut li muy xat-xat suñ borom dimbale ne ko ba mu jëf lu jeex bàyyi ko fi loolu ci liñ ci mën a jàpp ci la bokk waaye des na ci jàpp it ci dundam googu ci ay bind maanaam siirab sëñ bi des na ci jàppee lii suñ borom wax ne wala aqibatu lil muttaqin maanaam lu mu yàgg-yàgg rek dëgg mooy mujj ndax fi mu jaar fépp mosuñoo dégg kenn ku jug di ko jàppale ci xeex bi waaye terewul ndam li moom la ko suñ borom mujjee jox des na ci jàngee ne ku jëf te yàlla tax suñ borom dina la fay mu inna allaha la yudiu ajral muhsinin mooy li mu doon jëf te yàlla rek tax tey gis nañ ne mboolem ñi ko doon xeex daanaka seeni tur kenn xamatu ko baa ku ko xam bu ñuy tudd seenu suufe rek ci la ñuy déggee seeni tur te moom saa bu ñu xëyee di gën a dégg mbiram muy gën di yëkkatiku di gën di barkeel di gën di yaatu ba dëkk bi nga xam ne bi mu koy sanc fekk fi woon dara tey jii bokk ci dëkk yi gën a ràññiku ci dundal lislaam ak dundal diine ak dimbalante ci seen biir loolu kon di wane ne jëf ju suñu borom nangu la waaye jullit bi dina jàngee ci dund ci siira Sëñ Tuubaa ne sayaj'alullaahu ba'da usrin yusra maanaam mbir lu mu jafe-jafe it bu jullit bi muñee bu demee tuuti rek suñu borom dana ñëw ak dimbalam moo tax Yonent sallallahu alayhi wasallam daan wax ne utlubul xawaaija bi izzati nafsi fa inna al umura tajri bil maqadir lépp lu ngeen di sàkku na ngeen ko sàkku ak seen dignité ak seen honneur ndax suñ borom moom noppi na ci mbir yi wa faragal mawla min arba'in ajal wa xuluqin rizqin wa xulqin xul ajal loolu suñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan yaakaar naa mooy ñeenti mbir yi nga xam ne moom suñu borom noppi na ci te dootu ci dellu ginnaaw muy nit ñi li ñuy dund ci kaw suuf seeni melo seenu mujj ak ni ñuy taxawee fii ak kañ la ñuy faatu ak bu ëllëgee lu leen di xaar seen wërsëg yooyu suñ borom noppi na ci te digluwu ci kenn ci ñun kenn ku nekk ci ñun loolu li nga ci war a am suñ borom digluwu ci sa morom loolu nag jullit bi buy fàttaliku yu mel nii loolu daa war a bokk ci bind yi nga xam ne war na ko ci jëlee ndax Sëñ Tuubaa ñim dajaloon ñëpp ab safaan lañ ko yéene woon waaye suñ borom nanguwut mooy ne mbindeef yëpp bu ñu àndoon bëgg laa jariñ bu ci suñ borom àndul du sotti safaan bii noonu la ñëpp bu ñu àndoon bëgg laa lorit bu ci suñu borom àndul tamit du sotti loolu ci bokk na ci bind yi nga xam ne mën nañ koo jëlee ci dundam gu barkeel gu tedd googu kon dund la goo xam ne daal siirab sëñ bi daal siira la boo xam ne ay bind yu bari ñu ngi ci bépp jullit boo xam ne dafa bëgg a jariñu ci ak dundam rawatina koo xam ne dafa toll ci sàkku xam-xam ay bind yu yaatu ñu ngi ci pësteef bi nga xam ne amoon na ko bi muy toll ci sàkku xam-xam nga xam ne wax na ne daal la ñoo doon jàngee rek kenn rek moo fa nekkoon koo xam ne daan nañ ma xaw a méngaleeg moom ci farlu ci wàllu jàng daan ne te kooko sax maa ko jiitu woon maa ko gënoon a farlu ci wàllu sàmm ba moom sax daf ma ci daan roy kon loolu it bind ngi ci ki nga xam ne moo toll ci sàkku xam-xam mu fexe ba ñaar yooyu mu bàyyi ko xel te mooy farlu cim njàng ak nag boole ci sàmm maanaam tege ci siraatal mustaqim ngir sam njàng mën a barkeel des na ci jànge it ci dundam googu it yitte ju kawe ci lépp lu nit ki di dugg rek lépp lu muy xool mu xool la gën a kawe ndax sëñ bi mu ñëwee dafa xool la gën a kawe rek mu dox ne ca la dox jëm kon loolu ay bind ngi ci bépp jullit boo xam ne mi ngi dund ci kaw suuf
yu mel nii buñ koy waxtaane ñu jëlee ci bind yu mel noonu. bokk na ci liñ ci mën a jàngate it mooy nit ki gëm ne daa war a jëf ngir ba fi luñ ko mën a fàttali ko bu ëllëgee mooy doo ñëw rek li nga fi fekkoon rek nga wéccu loolu, waaye ku ne war ngaa fexe ba diggante bi ngay def ci kaw suuf nga fexe ba marqué sa époque, li ñuy wax marqué sa époque, maanaam nga bàyyi fi dara loo xam ne bu ëllëgee danañ ne kii kat lii moom moo ko fi def, moo ko ci dolli. rawatina ñi nga xam ne dañoo toll ci jàng ñuy fàttaliku bu baax ñeent yooyu sëñ bi di wax ne képp kuy sàkku xam-xam na nga ko bàyyi xel, muy wal taqsidu arbaatan la dabtida taallumin li kay tafuzu bil huda ba bay da jeex. awaluha alxuruju min dalali wa saani nafu xalqi zil jalali saalisuha al ihyaau lil ulumi wa raabi wal amalu bil maalumi. ne bu ngeen di sàkku xam-xam ñeent yi moom teg leen ko seen kanam, mooy fexe ba yéen ngeen génn ci ak réer, xam-xam bi na leen jëriñ yéen seen bopp ba noppi. ñaareel bi mooy loolu ngeen xam na ngeen ci jëriñ bindee fi suñu borom yi. ñetteel bi nag mooy na ngeen dundal xam-xam. ñeenteel bi nag mooy lépp lu ngeen xamit ngeen di ko jëfe. loolu ñiy sàkku xam-xam jamono ju ne rek ñeenti objectif yooyu war nañ ko teg ci seen kanam di ko bàyyi xel seen kem kàttan. kon ci wàllu histoire bi mën nañ cee yem foofu muy siira bi. ñu ñëw nag ci masiira bi te mooy doxu biir bi nag ñu bu ko defee xëy na li des ci waxtu ñu jëmale ko ci wet googu fu waxtu yu jeexee rek ñu joxe ko. dundu ko sëñ bi day dund gu riche lool, daanaka lim ci dox ci doxu biir bi li koy tax rek xel man koo nangu mooy ne suñ boroom dara taw ko. inna allaha ala kulli shay'in qadir ak fa'aalun lima yurid mooy tax mu mën a ne, waaye bu dul lool fi mu ne xawuta mën a ne sax dox bi fi mu ci jaar fi mu ko fekk ak fi mu mujj àgg laata mu fi jóge. ñu mën koo xaaj nag ci ay xaaj yu wuute. xaaj bu njëkk bi sax mën nañ cee bañ a sori te mooy ak feeñam moom sëñ bi ci atum 1200 ba rek mën nga ne daanaka 1300 muy bi fi waajuram jóge ba ci at ma ci topp. loolu mën naa nekk benn étape rek muy bu njëkk bi, mooy étape bi nga xam ne xëy na mooy ak feeñu jamonoom, sàkku xam-xamam, tàmbulee jàngale, tàmbulee soobu nag ci yoon wi. loolu diggante boobu noonu diggante bu am solo la, ndax mooy waajtaay bi nga xam ne ci la leneen lépp ñëw lay taayu. mënuñoo ñëw rek tàmbulee ci fi mu wootee woote bi, am na lu ko jiitu. li ko jiitu mooy diggante boobu ci la sàkkoo xam-xam daj ci lim ci daj. diggante boobu it ci la ko suñu borom defalee tawfeex ci xam-xam ba mu tàmbulee taalif lu baree bari. tàmbulee soobu it ci yoon wii ñu ko xamee rek mu yoon sufiyanke. xam ngeen loolu sëñ Basiiru di wax ne sëñ bi moom xuliqa rabbaaniyan, maanaam nii mu mel dafa yàllaa gi nii moom da ko suñ borom a ko ni binde noonu la mel naka jekk. ndax gis ngeen ci diggante bii sëñ Basiiru nettali na ak sëñ Mad Lamin yépp ci li sëñ bi wax ne baatu xiyaamul layl muy taxaw guddi bi mu koy njëkk a dégg ci waajuram la ko déggee. mu ne gaañu baax ñi day bu njëkk dañ daan taxaw guddi. nee na boobu samay at bariwut tax na biñ ne taxaw guddi xawma liñ ci bëgg a wax, ma yaakaar ne taxaw guddi mooy taxaw nii rek. nee na bi ma ko njëkkee dégg guddi googu damay def bu ma taxawee ba sonn ma doxantu, su ma doxantoo ba yàgg ma taxawaat. nee na ginnaaw bi laa loo nga xam ne ndeke xiyaamul layl liñ ci jublu, taxaw guddi liñ ci jublu mooy julleek jàng alxuraan nag yu mel noonu. waaye bi mu ko déggee nee na rek la ko tàmbale. xam nga ci ku ràññeegut ba mënut a xam loolu sax, waaye dégg ko rek gëm ne da ko war a def kooku suñ borom moo ñaale ak mbaax la rek, waaye du mbaax koo xam ne sax da koy jéem noonu. kon ci diggante boobu loolu bokk na ci li ci gën a fees mooy soobu gim soobu woon nga xam ne xasida googu ñuy wax xaalu safihun nga xam ne borom daal waxti nee na sëñ Mor Anta Sali moo ne ci benn dëkk boo xam ne ñenn ci buur yi ña ngi fa woon ak yooyu. nee na sëñ bi moom mësta nangoo jaxasoog buur yi, buñ dee togg seen lekk yi sax buñ ñëwee indi ay ndawal ak yooyu ñu koy togg, nee na xeet gi képp du nangu mu xeeñ ko, waxantu wala mu ciy jëfandiku moom xalaatu ko moom sëñ bi. nee na bis sëñ bi biñ nekkee ci dëkk bi mbooloo maa ngi fi ca tóokóor ba lay ne moom bu jàng jotee mu bokk ab téeréem ñëw ci sëñ Mor Anta Sali mu jàngal ko mu tëralal ko mu delluwaat fam ne woon ca ginnaaw du jaxasoog nit ñi. nee na bi muy dox nag di ñëw di jàng si mi ngi ànd ak maam Thierno. nee na am nit ñu romb noonu rek am kenn ku wax ak menn mbokkam sëñ mu fa toogoon xëy na ne ko xanaa kii mooy seen mbokk mi may dégg ñu ne dafa wéradi, xanaa moom la. nee na kooka ci kersa mu ne ko moom daal nii la mel, nii nga ko gisee daal nii la mel. loola moo dox ba àgg ci sëñ ba mu dégg ñu ne moom kat dafa wérut, nee nañ daa wérut, mu daal ci taalif xasida googu muy xaalu safihun li sarfi anhumu basari. nee nañu damaa wérut kat ngir rek du mooy gu ma du mooy liñ nekk ñoom. nee nañ damaa wérut ngir li ma sóobu yoonu suñu borom subhanahu wa taala. nee nañ damaa wérut ngir rek li nga xam ne maa ngi bëgg ay daraja, maa ngi wan ginnaaw ba ñu tam àdduna mii ñu nekkee ñoom. ba ca mujj ga gis ngeen li mu wax alhamdulillahi is kaanat safahatuna idamatal wirdi wal azkari wal fikari.
ne sant naa yàlla bu baax bu dee sama ayib mooy soobu ci yoon yàlla mooy sax ci tudd yàlla mooy xalaat màggu suñu borom bu dee loolu lañ may sikkalee loolu sikkale soo xam ne sant naa ci suñu borom nga xam ne kon loolu ca njëlbéen ga la ba muy toll ci njàng waaye kon loolu bokk na ci laytaay gi nga xam ne moo ko jural lii moo ko jural nii rek ci diggante boobu ci la loolu xewee wan ginnaaw it lool pañatum àdduna mii ba waajuram suñu borom sa lim doon jege kilifay àdduna yi te daal leen dimbale ci wàllu diine bi mu fi jógee moom sëñ bi ñu wax ko ne kat dañoo bëggoon nga ñëw rek ñu ànd ak yow ba ci buur bi nga jaale ko sa waajur ndax wóllëre ma waaye bu ko defee ñu boole la ak moom mu teg la fi mu ko tegoon rek nga nekk conseiller am wala yu mel noonu nee na sëñ bi nee na man leen waaw bu dee lu jëm ci dem jaare ji ko maslaa wàññiwul dara bañu ma ko waaye nag di dem mu di ma jox benn place moom man buur yi du ma jaxasoog ñoom li ñuy dundit yitteelu ma wala atubul karamata illa min allahi rabbil arbab ne leen teraanga moom yaakaarewu ma ko ci ku dul suñu borom subhanahu wa taala baat bii sëñ ma la mi ne bi ko sëñ bi waxee jaaxal na ñu bari ci mbooloo mi moom seeni fit rëcc na ndax seeni dënn yëngu ndax xam nañ ne bis ni ki tey moom mbër judd na ci penc mi moom koo xam ne kii moom balaa yàgg dalañ ko dégg te it kii ci seen kanam la feeñee jamono bu amee fanweeri at ci lay toll mu wax loo xam ne mag ñi sax loolu ñëw ci seen xel ñu xam ne moom mbër judd na tey nee na am na ñeneen ñoo xam ne it dañoo jàpp ne kii daal ku wérul la rek nag ndax poñetum àdduna mu réyee mii ñu di la ko wax ngay wax ay yu kenn xamul daal yooyu ak wéradi la mooy li muy feeñ ci xaalul yarkan li abwaabi solaatini taxus jawaïsa tourni kullama xiini fa qultu xasbiya rabbi wa katafaytu bihi wala suraadiya gayri al ilmi wa diini nee nañ ma kat na nga jàng jëm ci kër buur yi boo ko defee sa mbir dina jàkk ma ne leen yàlla doy na ma te it doyloo naa ko te it lu dul njub ak xam-xam ak sàkku ngërëm suñu borom loolu du sama mbir te aw ma ci soxla gis nga ca mujj ga wax na ci lu mel noonu ne yaa man yalumu fala tuksir wada azali is lastu min faqdi ti dunia bi mahzuni yow mi nga xam ne yaa may yedd bu yeboo nga noppalu te xam ne poñatum àdduna mii ñàkk ko yëngalu ma wàññu ma dara gis nga mooy yi muy wax ca mujj ga rek aqbalati dunia ilaya xablu fa biatuha wa zala anil kablu kon étape la bu am solo boo xam ne sëñ bi teel na cee démarqué wu ci mbooloo mi taxaw am profil bu ñu xam mooy soobu ci yoonu yàlla wan ginnaaw àdduna xóotal ci xam-xam fas yéenee dimbale njaboot gi nga xam ne yéen ñëw nañ ngir sàkku xam-xam xam ngeen ba sàmbalaw bi mii di jarbaatu Lat Joor sax ñëwoon na ngir bëgg ci nekkuk sëñ Mor Anta Sali bëgg sëñ bi ñëw féete ko fi sëñ Mor Anta Sali féete Lat Joor sëñ bi nee na bi mu ko waxee sëñ Mor ay yoon mu wax ma ko rek xam ne sëñ Mor xam ne du ma ko nangu loolu ndax sëñ bi ci boppam sëñ Mor jaxasoo gi muy jaxasoog buur yi sax bu sañoon du am waaye rek am na yeneen yu sëñ Mor bàyyi xel ba tax mu di ko def moom beru nag ak njabootam nee na waaye sàmbalaw bi mu ñëwee wax ko sëñ bi da kon daal doomi jullit yii jógee ci seeni kër ñëw fii ngir sàkku si xam-xam daal sama ngor mayu ma baleen fi naan damay dem di fekk benn buur loolu moom sama xol mayu ma ko ci buntu maslaa noonu rek daal di kon àdduna si ci nekk waajuram sax àdduna daw na wut si ko waaye mu won ko ginnaaw kon étape bu am solo la boo xam ne ci la waaje ci xam-xam ba dëgër ci la sóobuwee ci yoonu xidma bi nga xam ne ci la ne ba deuxième étape bi fi mu tàmbalee nag muy étape bi nga xam ne ci la wootee yoon wi nga xam ne sëñ Bachirou day wax ne xataa fuja bi amri na aal ba xëy rek ndigal jóge ko ci kaw ne ko nag lii nga nekkoon nii yoon wi nga ne yow bis ni ki tey am nga ndigalul na nga ci woote ñëpp fekk la ci muy rabbi asxaabaka bil himma gal li muy wax muy léegi nag bis ni ki tey bul yamate rek ci njàngale waaye na nga ci boole himma mooy li ñuy jàng nañ koy jëfe moo bul yamate ci théorie rek waaye dee ci doole pratique ci la wooteem boobu nag ne képp koo xam ne jàng rek moo la fi indi woon mën ngaa dem wuti feneen foo jàngee bis ni ki tey moom am na ndigalul woote maanaam am na ndigalul lu bees lu fi ne loo xam ne comme jaral nag mën ngaa ñëw ñu dem suñ man la mi nee na bi ko sëñ bi waxee it néewu fa di propagande wala muy xool ku nangoo ku nanguwut waaye da koo wax wan leen ginnaaw nee na ba mu ko defee bëccëg ga léeg-léeg nit wax ak moroom ji ba yàgg mu jàpp ci loxoom ñu ànd dem ñibbi léeg-léeg keneen jóg bay dem moroomam wax ba mu toog xataa alal amru ila zahabil julli wa baqaa'il qul ba ñu ëpp ci mbooloo mi daal dem ñu néew a néew ñoo fa des ci daara ji ñooñu nag ci la yoonu murid tàmbalee moom muy wéy ba suñ jotaayu tey bii rek kon foofu la étape beneen bu bees bi tàmbalee nag muy bi nga xam ne mooy ci la amee ndigal ci la wootee doxu biir bi tàmbali dëgg-dëgg nag muy atum 1301 ba ca mën nga ne fukki at yi ci topp loolu benn étape bu am solo la boo xam ne ci masirab sëñ bi muy 1301 ba 1310 muy Achachine ba ay Chachine woote la diggante la boo xam ne it lu ci bari
xew na ci. bokk na ci li ci xew wër googu sëñ bi doon wër nga xam ne fépp fu mu mas a dégg ku baax ci réew mi bu dee kuy dund mu dem siyaare ko yeesal fa wér di yañ yor jël fa ay ijaaza ci ñoom bu dee ku dundut mu dem siyaare barabam taasu ci barkeem léeg-léeg sax mu def ak xasida ci barab ba def na ci am ay barab yu bari xam ngeen dem na fu ne dem na Saalum dem na Waalo wër na fu baree bari indi ay ijaaza yu bari siyaare ay nit ñu baax ñu bari gis ngeen loolu sëñ bi sax da koy juñ ci ay mbindam fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa xawliya kala yadia umri ataaba li xusni zannin xaada al ixtisaaba wër googu mu doon wër xam ngeen sëñ bi junj na ko bu baax a baax ci fu ne daan na fa wër rek ngir ne kuy taxan doo bàyyi genn mat moo tax barab yu bari yu ñuy wax la yu ñu lay wax ne la sëñ bi jaar na fa yi ci ëpp ci diggante boobu la fa jaar muy mboolam azal munzu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa xawliya ba bay déwéy muy ne daal naka jekk rek moom ci loolu la nekkoon ne wër naa fu ne ci gaa ñu baax ñi di fa sàkku rek diggante boobu ci la dajale ay wirdu yu bari ba alaw yi day wax ne sëñ bi jamono ji mu nekkee fii ci Touba sax diggante boobu mooy bi mu wootee Mbàkke Kajoor ba bi mu nekkee Touba ñetti at laata muy génn Touba wala ñaari at laata muy génn Touba nee na diggante boobu sëñ bi sax demoon na ba boole ñetti wird yi di leen defandoo muy wird yi gënoon tasaaroo ci réew mi al wirdul xaadir yi gi mu yoroon ak al wirdu tijaan yi ak al wirdu chazali yi nee na demoon na ba gu ci nekk sax nee nañ ko sëñ bi gu ci nekk amaloon na ko kurusug boppam goo xam ne moom la koy wirdee maanaam day toog jël kurus gi wirdi ci al xaadir yi ba mu jeex mu teg jël gee wirdi ci al tijaan yi ba mu jeex mu teg jël gee wirdi ci al chazali yi nga xam ne al xaadir yi gi mooy wird gi mu yoroon waaye da koo jël di ko def istimaal tabarruk di ci barkeelu kon loolu it fës na ci bu baax sóobu gu metti googu mu sóobu woon ak daa ci sóobu mbooloo mi xam ngeen wër googu nag sëñ bi mujj na dem ni ko sëñ Bachir di waxee bi mu demee ba amul taxaquq muy 1310 nga xam ne mujj na gis sax Cheikh Abdou Khadir Jilaani fii ci Touba moom joxaalal ko boppam wirdu wi lépp waaye nee na loolu da koo gën a xambu rek sëñ bi gën a yëkkati yitteem rek ndax bu doon loolu dina ko doy mu doy ko sëkk ci ne yoon mi mu nekkoon di jëfandikoo seeni wird gis na borom yoonu ci boppam ba mu dikkal bañ jëflante ñoom ñaar waaye téerewut mu bëgg lu gën a kawe loolu muy xasida googu muy wax yaqulu ahmadul faqiru jidda at tuubawiyul qaadiriyu wirda ca rajabiya shashin fii ci Touba la amee woon loolu ci étape boobu la amee kon muy taxawul gi nga xam ne muy dox bu gaaw bi nga xam ne dox na ko ba àgg ci ximma ci yoon wi nga xam ne ci la nekkoon diggante boobu it ci la génn ñu bari ci mag ñi mu àndaloon nga xam ne tarbiya gu efficace gi ni sëñ ma Lamin di waxee ne diggante bi ñu nekk Mbàkke mujj nañ ñu gis ay majaasib ci mbooloo mi léeg-léeg ñu daanu ay jël xëppoo ay ndox yu tàng di dox ci kaw sàkket yi te du leen wàññi dara ndax ni mu leen daan tarbiya gu gaaw gi muy bil istixdaamil kasiri wal xamli ala zikri bil haylalati wa qiraati al qasaidi wal i'tizaali an annaasi wa xususan annisa muy wéy ci noonu mu leen doon tarbiya di leen liggéey loolu bari di leen tuddloo yàlla ñu fonk lool laa ilaha illallah fonk jàng alxuraan ak xasaayit di moytu jaxasoo ak nit ñi xam ngeen xëyla la googu sax diggante Daaru Salaam ak Touba gi ñu ne am na diggante bu yàgg boo xam ne sëñ bi ci boppam moo koy jiite sikar si moom ci boppam mooy dëbbe ñu topp di ko aw loolu di wane ne mooy dëgg bi mu fi nekkee di tarbiya nga xam ne nekk na juróom-ñaari at fii ci dëkk bi moom juróomi at yu njëkk yëpp ci loolu la nekk ak ñoom ba nag ni mu ñëwee moom sëñ bi di wéy ba bi mu demee nag ci étape boobu xam ngeen diggante boobu it bind na fi lu bari ci ay xasaayit rawatina lu jëm ci wàllu leeral li nga xam ne moom ci la ne maanaam gis yi nam ci suufiyanke ci yoonu suufiyanke yi diggante boobu lu ci bari bind na ko ci donte bindu ci lépp ndax position dëgg-dëgg dina gën a feeñ ci kanam bu demee ba dem ba ñëw nag ci la tasawufam di gën a feeñ dëgg waaye tàmbali woon naa théoriser lii mu ne lu mu doon dëgg-dëgg nga gis mu bind fi masaalikul jinaan mu mat junni bayit ak juróomi téeméer ak juróom fukk ak lu topp bind fi magaaliqu niiraan bind fi yeneen ak yeneen ci diggante boobu yu bari ci ay téere xam-xam yoo xam day leeral lii mu ne lim doon dëgg ba ci dëkk bii bi mu ko sancee ni mu ko bëggee ak lim bëgg mu mel taxawaay bi mu bëgg ñu am fi mu théoriser ko ci benn téere tuddee ko Matlabul Fawzayni goo xam ne da koy bind mu am ñaari wet di ci ñaan suñu borom waaye di ci digal njaboot gi loolu nga di doon lu am solo loo xam ne it ci diggante boobu ci la ràññi ko bind fii ni mu bëgg taalib yi mel lu mel ne Nahju Xadaayil Xaaj lu mel ne Tazawudu Shubaan yooyu yëpp ci digal boobu ci la ko sëñ bind fi lu bari ci ay xasida yoo xam ne it boo xoolee diggante boobu xasida la yoo xam ne lim gën a ràññi ko bokk na ci ay xeeti ñaan ak yu mel noonu nga gis ay Tuhfatul Mutadarriin ak ay Sindiide wala Sindiide sax jiitu na loolu waaye Tuhfatul Mutadarriin nag yu mel noonu yëpp
da nga ciy gis sëñ bi di ko bind ay matlabu shifaay di ci fes daal ñaan gu metti gu muy ñaan suñu borom ci ay mbir nga xam ne loolu bokk na ci li xasida yooyu ràññi ko Matlabul Fawzayni ci la bokk. ak it nag ak lin ki saar gu metti boo xam ne day wan suñu borom ne ko fi mu ne moom yëf yi boo ci jàppul dara du baax nga xam ne jamono ju ne rek da ngay gis ne maqaamu xaw fu la gën a jege ragal ba jàpp ne bu suñu borom ñëwul rek dara du baax ngay gis lu muy wàcce boppam wàcce gu méttee métti inni aqulu wa inni al yawma zu xajali min kasrati zanbi wal afati wal wajali suñ borom maa ngi wax kat te samay bàkkaar bari na wër na ma ba aw ma fu ma am naa kersa sax ci jàkkaarloo yow di wax ak yu mel noonu yoo xam ne rek fees na bu baax ci jamono jooju ni mu ci daan bindee moom sëñ bi mawaahibu bu njëkk ba jazb bu njëkk ba yooyu yëpp ci dig-digal boobu ci la ko binde muy yasashin rek laata muy ñëw ci ay sashin kon diggante la boo xam daal doon na dox jëm ci suñu borom subhanahu wa taala di ko jaar ci yoon yi ñu xamoon rek waaye fu mu xam lu baax boole ko ci waaye teewul diggante boobu dox na ci lu bare xam ngeen ñu bari ci mag ñi sax sëñ bi defar na fi ñu bari ñu dul jeex ba ñuy defar ñeneen waaye terewut mu am leneen lu mu bëggoon rek ci xolam loo xam ne defe ko ba bi mu ñëwee nag ba ci deuxième étape bi nag mooy bi nga xam ne moom mooy fukki at yi ci topp moom it mooy commencé ci atum ay sachin googu ma wax ba muy dem ci géej gi bay ñëw ci ak sachin ci wet googu mën nañ ko jàppee noonu dana am ak teqantal ci biir xëy na étape boobu beneen étape la bu am solo ci jaar-jaari sëñ bi ci masiraam ndax mooy bi nga xam ne ci la defee taxalli ak liktifa maanaam ci la bàyyee ñee mu nekkoon bu dee demoon nañ ba ne daana boole ñetti wird di ko defandoo ci benn barab xëy na xëy yooyu moom mu ne ko tegg ne moom ne ci leneen lu gën a kawe loolu ci moom ndax maqaam mi mu tolloon la xëy na xëyit bàyyi mbooleem sëriñ sëpp jàpp ci kenn def ko ab sëriñ muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne gis gu mag googu ma ko gis fii ci dëkk bi sëñ Basiiru wax ne sëñ Amsatu moo ko wax ne sëñ beeg ko nettali ne bi muy gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko gis wala sitrin raqiqin shaffaaf nee na gis na dëgg-dëgg jëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci gisin woo xam ne lu mel ne ab rideau moo dox seen diggante nee na sëñ Basiiru tekki ne rideau boobu nag suñu borom ma ko defoon ngir bëgg a dimbali sëñ bi ndax xam na ne bi mu ko gisee ci ab rideau dox seen diggante rek day daal di xam ne fi mu jaaroon ba man koo gis te ab rideau rek dox seen diggante bu ca wéyee tuuti rideau bi dañ nee na mu daal di gën a fedd di laxasaayam rek daal di wéy moo tax diggante bu gàtt lañ ci teg rek yooyu yëpp dañ bañ jàkkaarloo di waxante ci seen biir yeneen waxante yoo xam ne xëy na du ñàkk mu feeñ ci biir waxtaan wi bi loolu amee nag sëñ bi dafa soppi léppam mu nam daan waxee mbind yi mu tàmbali di waxee geneen anam gu bokk te gëm daan waxee lu mu daan wax daa ko jëmale ci kenn ci gaañu baax ñi mu ba lépp di ko jëmee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàmbalee ci ne bis ni ki tey moom fas na maa yéene ne jaayante naa ak yonent sallallahu alayhi wasallam te dootuma ci jóg ba ma koy wuy ci muy ubaayi'ul yawma rasul al mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa zaliltu aabidan xadiman lir rasul min aami ay shashin ila aami rahil ne li ko dalee ci ay shashin gi jaayante naa ak yonent sallallahu alayhi wasallam di ko liggéeyal te dootuma ci jóg ba may wujj suñ borom subhanahu wa taala daal di waxit ne daal di ne daal bàyyi na xidma gi bàyyi na li mu doon def lépp jëmee ko ci xidma yi sallallahu alayhi wasallam ak di ko tàgg gis ngeen ci la commencé soppi ni mu doon waxee daal di wax ne zahadani tuluu shamsin an nazar ila nujumi fi samaa'i wal qamar nekkat sëriñ su baax si fi nekkoon ma daan leen tudd ñooñu ay biddiw lañ ak ay weer am na ku mu ci jàppee weer am na ñu ci jàppee ay biddiw daal di ne waaye ñooñu am nañ ak leer waaye bu fi jant bi nekkul moo tax ñuy wax bu jant bi ñëwee soxlaatuñu weer yi soxlaatuñu biddiw bi te jot naa ci jant bi bis ni ki tey moo tax soxlaatuma ñooñu donte am nañ ak leer mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy borom xadara bi gàttan na ma ba jàpp ci sama loxo kon dootu doon ci ay teggin ci man may xool ba may bàyyi xel kenn ku dul moom daal di tàmbali nag soppi ni mu doon waxee népp di doxee ci geneen anam gu bokkut ak gi nga xam ne noonu daan doxee ci at moomu xam ngeen ay session googu ci la jëlee décision ne sax maanaam ci la dogoo ci ne léegi at mi da koy xaaj ñaari xaaj muy salaatu sitta bi ma taxi sitta tiixi ba tamaati saay ne bis ni ki tey was naa yéene at mi ma xaaj ko ñaari xaaj bii ma ciy julli ci Rasul sallam xaaj bii ma ko ciy tagg ci at moomu la ko tàmbalee daal di soppi ni mu doon waxee bàyyi wirdi yee jàpp ci alxuraan kitaabuhul azizu saara wirda lii wa nafa an nii ndaaya tarda donte ginnaaw bi ci la gën a fëse kon bokk na ci période boobu li mu ràññi ko it mooy sëñ bi ni mu daal di soppi ko nag ak tarbiyaam nag yonent bi sallam ci boppam di ko tarbiyal boppam wax jamono jooju nag mu tàmbali baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasul képp ku am xel rek xam na ne yonent bi sallam mooy sama wasila tàmbali di ko woowee ci mbind yi noonu allahumma salli ala sayyidina wa wasilatina léeg-léeg mu ne wa shaykhina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ak yu mel noonu
nga xam ne sopp na lépp rek jëmee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ci la jaar ba ni mu ko yóbboo ci géej gi ba ni mu gisanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofa ci géej gi nee na Seydina Jibril ñëw ci ndigalu suñ borom jël wird yooyu nga xam ne yoroon nañu sax yi jël ko ci moom jëlug baatin nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxaat ko jox gu bees borom wird yi ñu joxaat ko ñoom it joxu ne ko yow it tegaat nañ ko sa loxo dénkaat nañ la ko li sëñ ma Lamin di wax ne sëñ bi nag fasaara mu ci nekk li ñuy wax al muqaddamul mutlaq mooy mu sañ koo joxe na ko seeni borom sañoon a joxe ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom wird yëpp te moo ko jox nam leen ko joxe woon ñoom it ñu joxaat ko moo tax gis ngeen bi mu ñëwee am na fi diggante bu yàgg boo xam ne wala am na fi ab diggante boo xam ne képp ku ñëw di jébbalu ci moom sëñ ma Lamin boo ñëwee dalay laaj bu dee yoroon nga wird boo yortoon wird mu jox la bu dee yoroon nga mu yeesalatal la ko nga jël ko ala niyati axzihi anhu ne la bis ni ki tey ci moom nga ko jëlee nga xam ne am na diggante boo xam ne noonu lay def kon diggante boobu lu ràññiku la ba ni mu ñëwee ba muy ñibbisiwaat ci géej gi ba fukki at di mat muy ak sachin am lu am solo nag lu tàmbalee ci diggante boobu te mooy bi mu commencé ay sachin googu bañ tekki ñaari at muy jay sachin am na leneen lu ràññiku ci biir étape boobu mooy xidma gu mag googu mu bëggoon nag mooy li muy wax ne awwalu mubtada bihi alxadimu taalluqun bi man lahu taqdimu wa azhara alxidmata ama jay sachi wa qalbuhu admaraha min achachi ne moom ba mu nee bëreet di woote yoon wi rek la amoon yéene liggéey bu mag a mag waaye nee na am na fukki at ak ñett yoo xam ne da koo fas ci xolam rek waxu ko la dalee achachin ba jay sachin nee na da koo fas ci xolam waxu ko kenn waaye bi mu demee ba jay sachin nag muy bi muy dem ci géej gi ci la ko fësal muy liggéey bu mag boobu mu doon dem di ko liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne fii ci Touba la ko ñaanee ci xasid ak muxadimatul xidma googu sëñ Basiru nee na sëñ bi moo ma ne muxadimatul xidma gii de li ma ci façon nangu moo tax ma dem ci géej gi nga xam ne ñaanoon na ko suñ borom bi mu gisante yonent sallallahu alayhi wa sallam ba mu wax ne ko liggéey bi daraja ji li la koy may faaw nga génne fii dem foo xam da nga fay wéet ñu teg la nangami nattu nga def nangam ak nangam doo fa nekk semaine mbokk wax ko ni muy demee daal mu ñaan suñu borom bu defal ko loolu moo tax sëñ bi nee na keroog bi ma tubaab yi jël see di ma yóbbu ma xam ne ñi ngi ma yóbbu nii ngir liggéey bi ma doon ñaan at yi yëpp moom suñu borom defal na ma ko tey ba ñii dañ may jël si yóbbu ma te bu ma noppee darañ ma indiwaat nee na loolu sëñ bi nee na loolu yéem na ma ni ko suñu borom lijjantee noonu ba tax nee na bi ma ñëwee ba Louga ba ne ci train gi nee na tudd naa suñu borom sàbbaal ko ngir loolu li ma yéeme daal muy li mu wax ne subhaana man fil barri wal bahri maa ajral jawaari wa kullan jamaa subhaana man lii jaada bis safina fii xidmati li saaxibil madina yéem naa suñ borom mi nga xam ne moo ma tàggatal tubaab yi tàggatal ma train gii ma ne ma di ko jëfandikoo ci liggéey bi may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ci lañ ko jëlee foofu Louga yóbbu ko Ndar jaarale ko Ndakaaru yóbbu ko ci géej gi mu liggéey ba noppi ñu indiwaat ko mu ñibbisi nee na loolu ni ko suñ borom lijjantee ba wutal ma ñu ma defal loolu yéem naa ko keroog nga xam ne muxadimatul xidma googu sax bi mu demee ba ci géej gi xam nga yeesalaat na ko ca Kubra ba mu ko yeesal tudd na ca loolu sax ca biir ne téere bi nga xam ne ak nangoom moo ma indi fii ci géej gii ma nekk kon loolu it bokk na ci li nga xam ne état boobu ràññikoo na ko mu tàmbali nag di ci wax yu am solo ngeen di gis ci xasida yi bind ci diggante boobu lu mel ne Fathul Fattah fi xidmatil miftah Futuhul Mukarram fi amdaahil mukarram Fathul Fattah fi madahil miftah ak Fathul Fattah fi xidmatil miftah lu mel ne Raaya lu mel ne xoqal bu kaaw yooyu yëpp nga xam ne ci diggante boobu nag ci la ko bind ginnaaw bi jaayante ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ne ci tarbiya gu metti nga xam ne lu mel ne xoqa sax nga xam ne sëñ Xaalima Jaxate Ka la nee nañ moo am ku mu yónni woon yaakaar naa ne sëñ Ablaye ñaan la yónni woon ci sëñ bi nee na bi ma ñëwee sëñ Ablaye nee na miinu ma woon di dem ci benn barab gis kilifa di ma jafe waaye bi ma ñëwee keroog Touba def naa fi ab diir gisuma sëñ bi te bi ma ko gisee nee na ñaari baat ñett la ma wax yu gàtt rek waaw ci li ma ko doon wax daal bi xaalee ma yónni woon bi ma waxee bàggal nee na baat li soxla si ma ko wax sëñ bi dana ma nangam mën naa ne la ca munta ne mënoo munta ne yam foofu nee na ci sama xol xaw naa am lu ma yëg xam naa sëñ bi xam nañ daal li ma wax xaw naa kii ci man tuuti nee na sëñ bi ne ko boo demee waxee ko nii ma la ko waxee ne ko te yàlla rek tax soo ko defee du la wàññi dara du la mere baa bu la mere du la wàññi dara nee na bi ma ñëwee wax ko xaali nag bëgg a xool ndax sëñ bi daal ñàkk a jot geeg tëju geeg lii mu nekkee daal fu mu toll dëgg-dëgg xaali bind baytu xoqal bu kaaw ala saadaati namwaati tabakil araadi alayhim ka samawaati ne ko yell na jaat na daal ñu jooy ay gaañu baax ñu fi jaaroon ñoo xam ne asamaan ak suuf yi sax lañ leen di jooy sëñ Basiru nee na bi bëy di ñëw dafa mel ni sëñ bi dafa toogoon di ko xaar daa ñëw rek mu daal di wéy nafa na saj ala min waali yi
daal di wéy bind xasida gi lu jege téeméeri bayit nee na wax nañ ko ne xaali bi mu jotee ci xasida gi day jooy bay yëkkat ñëpp di ko dégg ndax rek xam ne mbirum sëñ bi fi mu ko doon nat ndeke weesu na foofu sax dem di wéy nga xam ne téere la boo xam ne sëñ Basiru nee na dëgg la sax sëñ bi da ciy wax mel ne da ciy way gaa ñi jàlloon waaye boobu dëgg-dëgg mi ngi wax ñi mu àndal fi ñu toll li ñuy wax tawriya la ci def mooy di wax lii fekk lële nga bëgg a wax ne boobu li mu ci bëgg a wax rek mooy moom fi mu ne ak ñi mu àndal fi ñu ne nga xam ne kon bu dee fekkoon na leen ci xaalu safihun muy ñu wan ginnaaw sóobu ci yoonu yàlla fekk leen ci xaalu leer kan muy ñu fonk pañotam àdduna indi na leen tey ci xoqal bu kaaw ginnaaw bi mu leen jaaralee mën nga ne ci ay masaalikul jinaan ak ay maxaaliqu niiraan nga xam ne ay xeeti ordonnance la rek yoo xam ne nit ki da koy jëfandikoo ci taweti xol yi bu ko dalee bi mu ñëwee ba Tuubaa ci at moomu nag mu bind xoqal bu kaaw ngir wane ne nag àgg nañ fii moom bis ni ki tey am nañu résultat yi loolu di wane bu baax kon efficacité gi nga xam ne am na ci tarbiya gi sëñ bi doon def kon nga mën cee jàngatee ne sëñ bi ay mission yu bari la amoon yoo xam ne tarbiyatu naas da cee benn la ci mooy defar nit ñi benn mbir la ci mission yi benn mission la ci mission yi mu amoon moo tax laata muy dugg ci xidma gu mag gi muy wax muy xadamtuhu bi xidamin laa saaniya googu laata mu ciy dugg defar nañu bari ba yeewi leen ay Cheikh Ibra Fall ak Maam Cheikh Anta ak ñañ bokkaloon génération ba ñooñu beru di defar mbooloo mu bàyyi leen fi ñu ne ci loolu moom mu dem nag liggéey bu mag bi mu bëggoon a liggéey radiyallahu anhu wa arda muy liggéey boobu muy wax ne di wax ne liggéey naa yéen sansan liggéey boo xam ne kenn dootu ko defal bu mel noonu kon ngir ma njëkkanteeg waxtu wi ñu wax rek ne diggante boobu nag muy diggante ay sachin ba ak sachin fukki at yooyu moom xasida yi yim gën a ràññikool boo xool ci nit ñi dañuy bëgg gu muy bëgg a gis yéen sansan jël benn gi gis ngeen di wane ne di ko gis nga salaatan turini huna wajhahu iyaanan li yashfiya qalbil jarih ya rabbi zawlal bayti wal madina ziyaratan an riya masuna di wax rek ne di wane bëgg gum bëgg a dem Makka bëgg gum bëgg a ziyaar yéen sallam qalbi lahu fi itaabil jismi takraaru li annahu lil hula wa nuuri jaraaru nga xam ne namm gu mag googu mu namm yéen sallam ak bëgg koo gis ak di ko war ne ko su ma la gisul dara du baax inni la dal baabi kal masuudi fii xalani maa ngi ci bunt bi mel ne kuñ fi jëng rek ba mu may ubbil soo ma ubbil du ma dem mukk te boo ubbiwu tamit dara du baax nga xam ne wàcc gu yéeme googu day feeñ bu baax ci lim bind rawatina ci njëlbeenu état boobu ñaan gu mu ñaan suñu borom tawassul ci moom waaye nag bu xasee dem ba ci géej gi moom xasiday jihaad day daal di tàmbale nag tàmbalee ci bi mu demee ci géej gi jay sachin googu rek ba muy mat fukki at ak ñett fukki at ca kanam fukki at yooyu moom mooy yi nga xam ne ay xasiday jihaad la ci sëñ bi di bind yoo xam ne mooy yi muy jëfandikoo digganteem ak noonu yi nag diggante boobu xasida yooyu bokk na ci lim ràññikoo ak léeg-léeg suñu borom defal ko dara mu sant ko ci mooy waral bu demee ba ñëw nag bu fukki at yooyu jeexee mu soppi anam bi mu doon waxee bëgguma dugg ci loolu ndax xëy na loolu mën naa gën a guddal wax ji bëggoon na maa ñëw sax ci at yooyu ni ko sëñ bi di defee muy rawatina yi mu ne ci géej gi bu ci nekk am na at moom ràññikoo lu mel ne jay sachin lu mel ne day sachin lu mel ne hay sachin way sachin muy wéy ak zay sachin ak yooyu ay at yu am yu mu ràññikoo la bu baax a baax yoo xam ne yii intiqaam la yii sukkur la yii tarbiya la yii xidma la waaye buñ duggee ci loolu mën nañoo bañ a yeggal ba nit ñibbisee ci géej gi nag ak sachin nag muy 1321 mu tàmbali beneen étape bu bees boo xam ne ci la am nag istiqlaal ci wàllu wird nga xam ne ci la am tariixa boppam nag muy loolu sëñ Bachir di wax ne fa saarat tariqatuhu mustaqillatan la tastanidu illa maxdumihi sallallahu alayhi wa sallam mooy bi mu ñëwee ci Kachachine muy 1321 rek dañ ko daal di yóbbu gànnaar ba mu demee foofa xam ngeen diggante bu gàtt la fa def ca weeru koor wa ci la ko yónni bi sallallahu alayhi wa sallam dikkalee jox ko may gu màgg gu rëy gi nga xam ne gox bi yëpp mosuñu ko fee dégg moom ci moom lañ ko njëkk a déggee mooy ku suñ borom jox wirdu boppam nag boo xam ne kenn mosu cee wirde kenn mosu cee tarbiya ñu jox ko muy al wirdul maxuus gi muy may gu mag gu rëy goo xam ne fu ko waaye takk ci mbaax gi weesu na ko loo xam ne sëñ bi wax na ci ne képp ku koy jëfandikoo seytaane ci boppam dalay daw képp ku koy jëfandikoo kenn du la mbugal kenn du la xisaab ba léegi képp ku koy jëfandikoo di nga texe àdduna ak àlaxira muy kon may gu mag a mag mu dugg kon ci beneen étape bu gën a rëyati mooy am na lu ñu ko fayee nag te loolu sax xam ngeen wax na ko bi muy bëgg dem gànnaar ne ku jàpp ne yóbbu gii ñu ma yóbbu gànnaar moo gën ma yóbbu woon Gabon ñoo yem mooy yow umpale nga mbir naan ne gu mujj gii moom lam yeku sayru ak sachin si waa jaza man li yaxaadu baadu waxdan na jaza ne ñëw gii mu indi gi ñu ma indi gànnaar lenn képp la daa am lu ma suñ borom bëgg a fayee moo tax mu indi ma fii ci gànnaar gi nga xam ne bi mu ñëwee rek ci at moom rek ci lañ ko jox al wirdul maxuus xafif bi nga xam ne
ba mu ci jotee dana mi ngi koy jëfandikoo te mi ngi digal mbooleem kaaju ci moom ngay góor baa ngay jigéen nga di ko jëfandikoo li fekk yaa ngi ci kaw suuf wastaamalahu wa amara jamii al mutaalliqin wal mutaalliqaat bi azyaalihi li wajhi llaahi tabaaraka wa taala bi istimaalihi muddata muksihim wa muksihinna fi dunya bila tafritin anhu abada. kon loolu di may gu mag gu rëy googu nga xam ne bi mu ci jotee dafa sant suñu borom daal di digal mbokk taalibe yëpp ne nañ koy jëfandikoo fonkoon ko lool ba muurloon na ko sax moom sëñ bi laata mu fi jóge ngir ñëpp di ko jëfandikoo. diggante boobu nag mbind yi daal tàmbali soppeeku nag muy bi mu ñëwee ci géej gi nag mu tàmbali dox na ñaari at yoo xam daa wéy ci xaside jihaad yi dem ba Jaksashin mu doog a tàmbalee soppi yool nag di dugg ci shukuru ak taxaddus bi niam nga xam ne ci lay tàmbalee di wax nag may yu màgg yu rëy yi nga xam ne suñ borom defal na ko tàmbali luzum ma la yalzam tàmbali yeneen yi nga xam ne rek xamee nañ ko ci xaside yu mujj yi nga xam ne moom lay def. am na waxin woo xam ne sëñ bi dana koy wax lu bari ci diggante boobu ci xaside yooyu la ëppee muy wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yasha wallahu zul fadlil azim ak zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim ba mi ñëwee ginnaaw bi dinañ ñëw ci kanam xëy na lu mel ne lay laayan tax yeeg lam yan xun yeeg tursi yeeg yooyu nga xam ne ginnaaw bi la ko tàmbali ci diggante boobu di te mu dugg ci buntu taxaddus bi naam boobu muy def rek. kon istiqlaal bi mu am ci wàllu tariixa ci wàllu wird moom it ci accession googu ci lañ ko fayee. jihaad ji it daal di jeex nag ci accession googu muy la muy wax ne am na fukki at yoo xam ne bil xatti jaahadtu aduwallahi asharata awaamin bi zikrillahi min aami jayshasin li aami jaksashi wa qabila aljamii aama haksashi fal yawma qad saratu xattiya ila tajdidi diinillahi waahibil ila ba ci law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha zawil itaaba la maata bi lobaaye kullu kaafiri in lam yatubu lil ilahi algaafiri ba bay de jeex rek muy wax rek ne jàpp naa fukki at di ko jihaat ak noonu yàlla ci sama xalima dem naa ba mujj nag suñu borom ne ma kat boo bàyyiwul mbind mi képp kuy ab noon bu tuubut képp kuy yéefar bu tuubut dinaa ko alak nee na ma mujj nag teg xalima gi jéggal leen ngir suñ borom mi nga xam ne topp ma dara ma mujj jéggal leen daal di bàyyi xasaayid jihaad nag wëlbati ko nag di yeesal mbindam ak di sant. kon Jaksashin googu nag sëñ bi daal di tàmbali lu am solo nag dugg ci leneen daal di tàmbali tëj jiit ci wàllu mbind nag bokkut ak tëj jiit diine ji nga xam ne moom mi ngi ci woon naka jekk ca njëlbeenu xarnu bi la ko tàmbali woon waaye tàmbali ci wàllu mbind nag ba ci yim bindoon sax yu ci bari mu tàmbaliwaat di ko yeesalaat mu la yin sudur ko bindoon mu jël ko tuddee ko taalifaat ko soppiwaat ko tuddee ko Munawwirus Sudur gis ngeen ca mujj ga nazamahul xadimu ama Jakshashi ba'dal ana min jaysashin li Jakshashi nga xam ne moanaat gi moom day mel ne bi mu ñëwee ba Jaksash jeex nag dafa jeex ñu tàmbali di ko fay nag atum Jaksashin at mu yéeme la ci jaar Sëñ Tuubaa nabastu fii Jaksashin maa laa ubayyinuhu ka annahu baadama qad bi'tuhu adamu bi mu ñëwee ba Jaksash googu nag ci la amee yu bare ci ay may yoo xam ne moom la ko suñ borom defal anha jihaadi wa azaya wal kamad rabbiya qabla Jaksashin ni'ma samad ne jihaad gi mu doon def suñ borom mi ngi ko jeexalee ci at moomu nag muy jihaadiyan xada wa bay'i rabiha wa li siwaaya kullu kalbin nabaha ne li ma doon jihaad ji sama jihaad ja mat na suñ borom nangu na ko te képp koo xam ne safaana ko tax a jóg dana jëm feneen fudul ci man ci la tàmbalee di wax waxin yooyu nag laa yantahi lam yanhuni tursi di tàmbali muy gànnaar ñëw ba ci yeen jolof waxin yooyu foofu la gën a bare gis ngeen si blaat sax dajale woon na ci lu baree bari ci xeeti bayit yooyu nga xam ne baat yooyu la tàmbalee atum Jaksashin boobu gis nga min Jaksashin wasal li ujuri ilal jinaani min alin mujiri ne ci atum Jaksash daal ci la suñ borom tàmbalee nag di ma jóor nag fay yi nga xam ne moom la may fay wajjahali ujurahu min Jaksashi man bil ida xad xaadani fii jaysashi ne ci atum Jaksash muy 1324 googu daal ci la suñ borom tàmbalee nag di ma jóor fay yi nga xam ne moom la may fay karramanil baaxi bi laa ihaana wa xaadali min Jaksashin iaana li sëñ bi wax ci Jaksash ci li ko suñu borom defal moom lu baree bari la sa yaalamul wala jamian anni min Jaksashin fustu bi xayri man ni ne mbindeef yëpp danañ xam ne li ma doon wut gën gi li ma doon wut maa ngi ko amee ca atum Jaksash nag daal di tàmbali nag am weneen doxin bu muy dox nag boo xam ne lu mu daan dox ci wàllu ay nattu rek day tàmbali nag léegi di ko dox ci wàllu ay may ci wàllu ay xéewal muy shakara rabbi abadan kulliyati min Jaksashin wa xaadali hadiyati sama lépp rek suñ borom santal na ma ko gërëm na ko ci atum Jaksash googu ci la tàmbali nag soppi mbindam muy wala na xat saraftu xattiya ila tajdidi diinillahi waahibil ila
Dakshash googu it am na lu yéeme lu mu ciy wax bi muy wax suñ borom naan ko la ma la doon ñaan ca atum ay sachin ba ma nekkee Tuubaa muy at mi mu gisoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yaa ngi ma ko defale ci Dakshasin gi xat xuttali maaluntu ama ay sachi kama uhibbu rabbi ama Dakshashi daama rasulullahi nusba ayni bijaahi anni maxawta shayni ne ko kat la ma la doon ñaan ci atum junni ak fukk ak benn yaa ngi ma ko joxee ci atum junni ak ñaar fukk ak ñeent ne ko kat daan naa la ñaan di gis yonent sallam fu ne waaye bis ni ki tey ci at mii nag def nga yonent sallam sama bët teggitootu ci moom fu ma toll maa ngi koy gis léegi ci la tàmbali nag di wax waxin yooyu buñ ko waxee dala mu ne ma laaj ko yonent sallam dugg génn nee na nangam léeg-léeg ay mag ñëw mu ne leen yonent sallam moo toogoon fii léeg-léeg ñu fekkee aw ñoom sax mu ne leen lii baaraam ma ci tege woon di wax ci anam yoo xam ne wuute naa gi ñu ko xamee woon nga gis dox bu gaaw bi mu dox ci fukki at ak ñett mu dox ci doxin wu yéeme woo bu dee bi mu nekkee Tuubaa daana ñaan gis ko bi mu ñibbisee ci géej gi daan na wax ne sëñ bi yonent sallam seetsi na ko muy yaqini ilal jannaati maa laysa yuhmadu rasulun karimun baytana zaara ahmadu nga xam ne sëñ baa ngi ko waxee fii ci gàmmu gi ko fekk ci gànnaar waaye daa wéy rek mu mujj nag ne bëtam teggeetatu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam jamono ju ne léegi mi ngi koy gis kon loolu di wane doxin wu yéeme woo xam ne dox na ko noonu la jaar mel na ne waxtu wi jege na bëggoon na ma gën a yaatal ci diggante bi waaye ginnaaw waxtu wi jege na ma jëm a tënk rek mu jaar kon ci foofu mu jaar ndax lii ci des moom lu xaw a yaatu la tuuti loo xam ne xam naa ne yaakaaruma mu xëcc ci waxtu te mel na ne taksaan mi ngi bëgg a jege waxtu wi ñu ma waxoon mel na ne mat na sëñ Madiama léegi ci diggante boobu kon ci la wéy jaar Ceyeen Jolof yee salaat mbind yi xasida yi ñu xam te ñu bari loolu lañ koy durus yum ci bindoon ci géej gi ci jamono ji muy jihaat mu yee salaat ko bi mu ñëwee Ceyeen Jolof muy yi gën a tasaaroo ni dañ koy durus léegi bi mu ñëwee njaareem mu gën a wéy ci noonu tàmbali nag biñ ko indee njaareem mu wax ne baqaa dëgg mi suñ borom ma ngi ko defalee bi mu ñëwee njaareem muy nu mu ko waxee sax laa mu masiri ilaa jubal la daal la chachin la waaynu sirra ma fi sayri maaraamu fa sayru mawtun li man xad naazan wa azan wa innahu liya ibqaun wa ikraamu ne ñu ngi may indi fii ci njaareem waaye bu ñu xamoon li ma ci suñ borom defal dinañ ma ko soxale ba duñ ma fi indi ndax ñoom suñ borom da ci nasaxal seen mbir man dama ci yëkkati defal ma ci ak des goo xam ne dootu dañ ba mukk mu ñëw njaareem googu nag nekk keneen nag léegi ku bokk te ki ñu xamal moom nekk meneen Cheikh Ahmadou Bamba nag moo xam ne moom muy sotti ko rek la ci la yëfi nag yaatu googu mu yaatu rek mu tàmbali gis ngeen Balsachine at mu yéeme la moo xam ne lu xaw a mel ne li ñu waxoon ci Daksachine am na ci Balsachine moom ñi xam nañu loolu ba ni mu demee gis ngeen tubaab bi mujj laanat liyal xulub wal abdaanu saalamanil bidaanu wa suudaanu ñëpp mujj nooy ñëpp mujj topp ci ginnaaw mbiram mat suñ borom nangu léppam mu tàmbali cant yu mag yi muy wax nag ba bi mu ñëwee Talsachine googu nga xam ne ci la tàmbali cant gi mel na ne léegi maanaam débordé na ba moom xeeb na ci gosam ndax gis nga shakarahu kulliya lakin xad ajaz an shukrihi wa waxduhu liya najaz sama lépp ànd na di sant suñu borom waaye rek matagut ni ma ko bëggee ndax lu tax matagut mooy xéewali day def saa bu ñu ko dollee mu sant te mujj na nee na xam ne xéewali daal cant gi néew na ci gis nga wax na ko suñu borom sax hibaatuka li ayat shukuriya fil kunhi laka alhamdu yaa fardan taalayta an shibhi sa may yi tax na ba sama cant gi sonn na yaa ngi may sant ba xeeb naa cant gi léegi ci xéewal yu bari yi nga may defal loolu mooy fi nga xam ne fi la jaar ak suñu borom subhaanahu wa taala ba mujj wax ne xeeb na cant gi mu ko ci sant ndax xéewal yu bari yi nga xam ne suñu borom defal na ko ci liggéey bi nga ko doon liggéeyal mu sant ko ci bu baax moom sëriñ bi wax nag ne képp koo xam ne rek sama mbég sa mbéga bu ñu wootee nag ma ci sant la suñu borom subhaanahu wa taala kon mu tàmbali nag ci Talsachine googu di def loolu muy def ba Machachine gis ngeen lëgg ku ñu ko indi loon mu wax ne suñu borom ci la koo xamal ne ko defal na ko ijaaba defal muy ngërëm muy nangul ko léppam defal na ko riba muy ngërëm lu sax defal na ko nafa muy njariñ lu wéy defal na ko baraka muy barke boo xam ne day sax ba faaw mu wéy ci noonu moom sëñ bi ba ci am Machachine mu wootewaat ne léegi nañ ko gën a tasaare ni ko sëñ Moulay bu sa nitlee
muy léegi cant gi mu doon def di ko def ci biir di ko def ci njaboot gi di ko sëñ abi bu nettalee bi mu ñëwee ba am sachin googu gën na koo tasaare mu gën a tasaaroo ba xam ngeen rek marxatu jiiraan des na ci ba ni mujjee wax ne dëkkaale na ak boromam wax na ko ci ay barab yu bari ba ni mu ñëwee ci jam sachin jaawarani jamilu ama jam sachi jaawartu bil furxaani rabbi al muin malaktu nafsiha wa zaxzaxtu lain woowu yu bëree bëri la yoo xam ne xam naa ne dootu fi xaj ndax julli jot na te rek bëgguma waxtaan wi yàqu waaye ci tënk daal loolu lu tuuti la ci dox bi nga xam ne moom sëñ bi dox na ko ci diggante mu borom subhaanahu wa taala suñ borom gàttan na ko bu baax suñ borom dimbali na ko bu baax a baax ba tax bi mu ñëwee ba rek session googu la mu tàmbalee di wax ne lam yabxa fil xalqi siwa man yatlubu barakati waxat ataanil matlabu ci kaw suuf daal desatu fi rek ku dul koo xam ne da ngay sàkku ci man barke da ngay ji ma jëriñu ci man loolu ci at moom la ko tàmbalee wax ak li ko suñ borom defal nag ba muy nafaani wa bi yan faul wala man lee xaala bin nabi su wala suñ borom jëriñ na ma te ci man lay jëriñee mi def yëpp muy wal yawma billahu yu'in man shaahu wa fi gadi ne tey ak ëllëg suñ borom ku mu bëgg a dimbaleeti ci man mii la ko jaaree dimbale la yooyu xam ngeen sëñ bi yim ci wax bari na lool moo tax nag mu mujjoon xam ne dundam gii mu dund moom lu ko suñ borom baaxee la rek waaye dëgg la naam ak njàmbaar am na ci waaye du njàmbaaru kese ndax njàmbaaru kese moom àggul fi mu àgg njàmbaar kese àggul fi mu àgg kattan àggul fi mu àgg waaye ndimbal suñ borom gu mat sëkk moo ko gàttandu moo tax gis ngeen mu mujj di wax loolu baana li kulli man lahu maqulu baana li kulli man lahu wilaya kaw nii li rabbil alamina aya képp ku xam ku am dara ci wilaya rek xam nga ne man xaal baax ak suñu borom laa kéemtaan ak suñu borom laa wax it ne in xustu xayaatan laa tura li xayri mujizatan baana li usni xayri suñu borom defal na ma dund goo xam ne adduna sépp su ngeen di war dund gu mel ne gosom gi kenn dootu ko gis te loolu mooy li wér yu mel noonu rek nag la mag ñi xamoon ba tax ñu laa wax yooyu muy wax rek ci amul moroom ak yooyu yëpp ngir xam fi ko suñ borom jaarale ak ndimbal li ko suñ borom defal moo tax mujj na wax sax kenn ci njaboot gi bis ne ko xanaa xéewal li ci kër gi de bari na lool mu ne ko waaw bari na de mu ne ko ndax xam nga lu ko fi indi kooku ne ko déedéet mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko fi indi ne ko ndax xam nga lu tax mu di ko fi indi mu ne ko déedéet mu ne ko tagg gi moo koy tagg ak julli gi may julli ci moom rek sallallahu alayhi wasallam loolu rek moo tax mu di ko fi indi ne ko waaye ndax xam nga lu tax ma loolu ma di ko tagg ak di ko julli ci moom mu ne ko déedéet mu ne ko xanaa bëgg jëm moom ji rek moo tax ma di ko def kooku nee na bi suñ bu waxee loolu sax ay ronqañam dafa sotteeku ci loolu wax ne bëgg gi mu bëggoon yoon sallallahu rek moo tax mu di ko tagg ak di julli ci moom yooyu sëñ bi def bari na xam nga am na keneen ko mu doon waxal bis ba ne ko yoon sallallahu de moo baax rek waaye yaakaar naa li gën mooy naa jébbale kàddu gi rek li ma doon bëgg a wax rek mooy ci mbaaxu sëñ Tuubaa gi nga xam ne amul fu mu tàmbalee te amul fu mu yem su ma doon wax fii ba timis du ko génn mooy xéewal la goo xam ne suñu borom ma ñu ko baaxee rek nañ ko bàyyi xel ci suñu melokaan suñu jëfin suñu lépp ndax olof yi rek dañuy wax ne koo naan xawma nu ma koy def rek nam la defa tax waaye fi mu ne suñu borom moom nim ñu defal sëñ Tuubaa mii loolu rek war naa tax murid bu ne góorgóorlu kem kàttanam loolu rek doy na sëkk ci ñu soññ suñu bopp ci ku ne daal war ngaa fexe ba xereb lu suñ borom di la gis ci lu mu bëggut jël naa nag ay aljana gu ñu ci fayeek tuyaabaak yooyu yëpp waaye nim ñu defal sëñ Tuubaa mi nga xam ne amuñu lu dul moom fi ko suñ borom jaarale ak lim ko may rek loolu war naa tax ñun lu suñ borom bëgg ñu ne ca yàlla nañu suñ borom dimbale bu baax defal ñu tawfeex defal ñu taalibe gu sëñ bi nangu maa ngi ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér di ñaanal murit yëpp suñ borom dimbale leen taxaw leen biir ak biti di rafetlu bu baax jotaay bi waxtaan bi wax dëgg àggut wax dëgg maa ngi koy jégalu tabaaraka llaahu ahsanul xaaliqiin wa salaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh